yónnee na gën ci jaam yi koo ngi boof di yuuxu naan yaa Seyxana xuz bi yadee sama xariqa ma yabal naar bi jërëjëf ni yalwaanatil ki la fal naar bi jërëjëf loo ko mës di wax mu mel ni bal borom Njaasaan jërëjëf yaa Seyxana xuz bi yadee laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. sëriñ bi Cheikh Mohamed Hamou Kounta maa ngi lay nuyu di la yóbbante nga nuyul ma xalifa bi Cheikh Mokhtar Kounta am nañ mbégte lool ci biñ ko ziyaare léegi ci biir gis jëmmam ju tedd ji di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér di nuyu porte parole bi suma xarit Cheikh Khalifa Kounta di nuyu njabootu Kounti yi yépp di beral nuyu comité d'organisation te di rafetlu seen taxawaay bi ku gis béréb bi ñuy toog ak niñ ko arrangé da ngay bekk jërë ngeen jëf di nuyu taalibe xaadir yi yëpp di nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi di nuyu seen ndaw yi leen fi teewal ci jotaay bu am solo bii di nuyu tamit ambassadeur yi tey di bés bu am solo ci dëkk bii di Njaasaan di bési gàmmuwaat nga xam ni bëri na lool ñu bàyyeekoo bitim réew ñëw fi te loolu sunu sag la sunu mbégte la ci Sénégal loolu moo tax président de la république njiitu réew mi yebal ma fii ma ñëw ànd ak délégation bi ma àndal teewal ko fi moom njiitu réew mi waaye teewal fii gouvernement bi yépp ci njiitalu premier ministre Ousmane Sonko maa ngi nuyu xalifa bu baax bi Cheikh Mokhtar Kounta di ko sant bu baax ci taxawaayam ak yaatalam ci wàllum diine ak ubbeekoo moom ak njaboot gi yépp njiitu réew mi ñu fi yebal ñëwoon na fi ci fan yu néew yëkkati fi ay kàddu yoo xam ni du ñu def lu dul gën ko feddaliwaat muy yéeneem ci mboolem diine ji waaye ci mboolem këru diine yi sëriñ bi seen temu gàmmu bi ren da ngeen ciy wax ni mooy dimbalante maanaam solidarité te loolu dafa am solo lool te ñun dañ ko soxla ci réew mi rawatina ci jamono yi toll ginnaaw loolu président mu ngi xamle ni bi mu fi ñëwee li nga xam ni moom la sàkk woon ci moom muy lu jëm ci wàllu assainissement ak lu jëm ci wàllu mbéy mi loolu wareefu état bi la te moom dina ci taxaw kemt lay kàttanam ndax mbéy dafa bokk ci yaakaar ji Sénégal am ngir mën jëm ci kanam te loolu moom la ñu xame woon këru diine yi njiitu mi mu ngi ndokkeel bu baax sëriñ bi ak njaboot bi di wax ni suñu mag ñu baax ñi seen taxawaay lii rekk la woon liggéey ak jaamu yàlla te am réew mu mel ni Sénégal loolu moo koy jëmale kanam ginnaaw loolu sëñ bi njiitu réew mi mu ngi masaw mbooleem ñi ñàkk seen bakkan ci taw yi di jaale seen njaboot yi mu ngi masaw yi ñi nga xam ne dañ ci yàqule ci seen alal di wax ne état bi du leen seetaan dinañ ci taxaw sunu kent lay kattan rawatina ci at yii di ñëw ci kanam sëñ bi njiiti réew mi mu ngi sàkku ci xalif bi mu ñaan sunu borom mu def jàmm ci réew mi def ko ci élection yi nga xam ni moom la ñu jëm ci tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre
war ci tànn ndaw yi nga xam ne ñoo ñuy teewal ci assemblée nationale suñu borom bi yàlla na def ñu amal ko ci jàmm amal ko ci doon loo xam ni ndégoo nekk jiglaayu réew mi lay nekk njiitu réew mi mu ngi dellu di feddali waat yéeneen ci liggéey réewum Sénégal teg ko ci jubal ak jubanti ànd ci ak gouvernement bi yépp sëñ bi président de la république mu ngi ñaanal xalif bi Cheikh Mokhtar Kounta suñu borom yàggal ko fi te defal ko wér mu ngi sàkku tamit nga ñaanal ko suñu borom kàttanal ko ba yéene dina am ci Sénégal mu yeggali ko ci jàmm di sàkku tamit nga ñaan ci réew mi suñu borom yokk fi daal kàddu yi lañ ma yónni woon kàddu yi la ma président yónni woon ngir ma jottali leen ko maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan borom bi mu defal ñu jàmm ci réew mi jërë ngeen jëf maa leen di gërëm di leen sant yónnee na gën ci jaam yi koo ngi boof di yuuxu naan yaa Cheikhana xuz bi yadee sama xariqa ma yabal naar bi jërëjëf ni yalwaanatil ki la fal naar bi jërëjëf loo ko mës di wax mu mel ni bal borom Njaasaan jërëjëf yaa Cheikhana xuz bi yadee